bu ñu intéressé woo ci li nga xam ni moo xew ci sunu dëkk sunu askan sunu Sénégal ba bokk ci parti ba bokk ci élection ba ñu jël ñu def ñu maire dañ koy sante Pastef ak kilifa gi nga xamante ni moo nekk ci kaw muy Ousmane Sonko parce que lii yëpp Pastef moo ko waral moom laa wax li ko waral mooy ñun ñoo def ci chantier yi nga xam ne bi moom la ñu yor ci municipalité bi defar benn terrain basket biñ ko njëkkee defar jim naa woo xuree ci jotuma ko boobu mi ngi dafa voyager wax ko ne ko bu ñuy def affaire bi inauguration bi doon nañu neex loolu mu teewe ko ñi ñu dénkoon liggéey boobu biñ ciy dox yaakaar moo ne dinañ la jot pour yëgal ko parce que pour man jàpp na ne yaa ngi ci biti il va être très difficile ngay egsi ci donc bi ñu may xanaa ma xoolee ci man commentaire moom dama bàyyi noonu rek tey donc moo nekkoon inauguration bi démb lañ may wone ma jot nañ la peut-être que di nga ñëw tey bi ñu nekkee ci terrain bi ñu ngi naan xuree ci caam mi ngi ñëw ak am na ñu muy àndal mais leeraluñ ko donc ñu nekk fa tey nag mbedd bi dafa xat trop parce que man mi essayé naa def tour bi mais dafa xat ba dama def demi tour pour dellu soit ci kër gi dama jàppoon aussi ne bi ma déggee sama nijaay moo ma woo wax ma ni ma sëñ Cheikh Bara moo ànd ak yow donc yooyu yëpp leeruloon ci man que ñoom ñi ngi ñëw ci inauguration man ko non man foofu man fa laa jóge nii jeex na fa laa jóge jeex na donc raccrochel ma woo ko wax ko ne ko jeex na jarul ñuy agsi ma woo ko mu ñu ne ma dugg si nañ Thiès ma ne kon kay jeex na nañ yegg kër ga rek benn yoon ci laay soog a woote pour yëglu moom mu wax ne ma am na xaritam boo xam ne daf ma bëggoon a ziar ñu bëggoon ñu nuyoo ma ne ko nañ ko def benn rek donc bi ngeen ne cëpp mu gis sama gaañ yi ay gars yu ma namoon lool ma ne non mais xoolal ma lii yëpp ay xéwal la moom moo owoon ko ne ko dinaa ko seeti tombeek samay nekk kër ga wax ko cofeel moom ci moom ak ni mu koy bàyyee xel bu baax a baax waaye moom day xëy topp écran bi rek buñ ne Bassirou Diomaye mu ñaan li muy ñaan jooy ay jooyam buñ ne diw mu ñaan li muy ñaan jooy ay jooyam buñ ne Cheikh Bara mu jooy li muy jooy ñaan li muy ñaan yeewu da ngay yeewu suba ñëw di ko ziar mu ne la démb 3 heures du matin maa ngi toogoon di ñaanal diw xam nga ay te bëti nañ leen defal nangam ay nañ leen may seen jàmm nañ leen def seen nangam bàyyiwul kenn turu gaayab la xam ñëpp lay toog di ñaanal li ci moom li ci góor gi alors donc bu ñu defee ngeen wàcc fii ci condition yi surprise mënul gën a rëy lii parce que yow ñun dañoo xam sa taxawaay ci mbir mi xam sa détermination xam sa engagement te kilifa gi ku la respecté la ku la fonk la li ci yow moo nekk ci sëñ Bara mi moom fees na xolu patriote yi ci détermination fees na xolu képp ku bokk ci Pastef ci détermination et ma wax ko bu yeboo gaa ñu mer nit ñi dañoo toog di wax ni dëkk bi dañoo am ay analyste politique li tax ñu ñenn ñi di mer yow yaay le meilleur analyste politique xam nga koo ko nangu da ngay noppal sa bopp koo ko bañit parce que analyste politique du lu ñuy jàng ci école amul leçon analyste politique nii lañ koy defee lu yàlla def ci nit la ba noppi sexal ko fasaaxa du dëgg yàlla moo ko def ci moom sexal ko fasaaxa nañ ko nangul waaye dëkk bi bu ñu bàyyee iñaan dañuy sonn rek li ko yàlla may na ko par force moo ci dàqa def analyse nañ ko nangu du dëgg waaw donc yii yëpp daal bu ñu ko amee dañuy sant yàlla bu baax a baax di wax gars yi nag ne leen ñoom ñun bett nañ leen man dina wax ji xëy na mooy njëkk wax ci mbir mi mais ma wax ko pour mu leer lii yëpp kenn du fi candidat Ousmane Sonko reste notre seul et unique candidat pour mu leer ku ne mën na analyser ma wax ko mu leer Ousmane Sonko reste notre seul et unique candidat moom la ñuy àndal di xeex ci lii ba yàlla mayuñ ci ndam Birame Souleye n'est pas candidat Bassirou Diomaye n'est pas candidat Abass Fall n'est pas candidat Guy Marius Sagna n'est pas candidat El Malick Ndiaye n'est pas candidat le candidat c'est Ousmane Sonko
ñun ñëpp ci Ousmane Sonko la ñuy liggéey pour mu leer donc gars yi nañu bu ñu commentaire focus xam nga nañu focus ci candidature Ousmane Sonko lañ ca war a xeex danañ ko ci xeex ci liñ ci war a am ci ndam yàlla dinañ ci may ndam leneen lu ciy am bu ci kenn xalaat nañ bàyyi Ousmane Sonko xalaatal ñu si on veut être des militants disciplinés nit ki boo ko wóoloo nit ki boo ko wóoloo da nga koy wóolu ba tëdd ak moom ba bu sukk di jot ngeen bokk sukk mais nañ ko wóolu totalement nag mooy nañ ko bàyyi ak affaire bi parce que li yàlla def ci moom xam na fi ñu jëm xam na daal léppay leer incha allahu rabbi mais je dis ma wax ko fii ñu toog nii Ousmane Sonko reste notre seul et unique candidat nañ bàyyi coow li nañ def focus xam nga nañ dem seeti gars yi naa ci ñëw bi kontaan naa ci teewaay bi sëriñ bi la science